dama tooñoon justice quoi mais fin bi après tamit justice moo ma mujjee tooñ quoi te loolu tamit du man kese mais samay morom yu bëri nañ fa quoi ñu seen cas yi demee noonu te boo xoolee lu ëpp lu muy demee noonu sa gars yi seen système moo baaxul quoi maanaam système mu mandat de dépôt surtout système correctionnel moom la plupart day am ay victimes judiciaires yoo xamante ne doo comprendre quoi. Rebeuss nekk na kaso boo xamante ne maanaam ñu ngi ko programmé woon si ay si ñaata si. 1000 et quelques détenus xaw ma si kii 600 détenus mais Rebeuss instant bi dem na ba ay 4000 5000 détenus Rebeuss li fa nekk si détenus yi sax maanaam fu mu nekk nii gars yi dañuy wax sax mais dépassé na loolu Rebeuss li fa nekk si nit dafa fees del nekk na kaso boo xamante ne dafa garaaw ma Rebeuss nekk naa fa chef de chambre bi may njëkk a ñëw ñu ngi ma yóbbu maa ngi rentré chambre 30 def naa presque ay 4 ans 3 mois. yàgg naa fa après bu ma demee ba def fa ay 2 ans et quelques c'est le ancien yi demee ay camp pénal après man papis xam nga ñu woo ma man ak sama benn copain bu ñuy wax Amdi Moustapha ñu jox ñu néeg bi ma nekk fa chef de chambre mu fa demee ba am fa 4 ans 3 mois après gars yi jëlee ma foofu yóbbu ma chambre 11 ma demee chambre 11 mais récemment chambre mineur yi la quoi presque chambre mineur yi la foofu tam def naa presque ay 2 ans presque 2 ans 3 ans quoi après presque man fa laa ñibbee quoi. boo xoolee kaso bi dafa nekk ay secteurs. Premier secteur mooy chambre 1 2 3 4 5 6 mooy premier secteur ñooñu bu jugee nee cour terrain la ñuy dem boo ñëwee deuxième secteur mooy chambre 11 ba 20 ñoom benn genre buntu la benn genre couloir boo xamante ne à peu près ay 5 mètres la de long am ay maanaam boo xoolee guddaay bi mat na ay 20 mètres. 25 mètres de long kii 5 mètres de large ay 25 mètres de long couloir bi maanaam foofu bu ñu fa dugalee chambre 11 ba 20 deuxième secteur mun nga fa tëdd korop 3 ans wala 4 ans doo gis dara lu dul asamaan boo fa génnee visite nga dem wala infirmerie sinon yow couloir boobu fa nga tëddee sa kaso non buy taw moom doo génn cour ba pare buy taw néegi si boppam day senn. am na si néeg yoo xamante ne buy taw sax gars yi dañuy taxaw ba fajar waaw loolu mooy troisième secteur boo ñëwee deuxième secteur mooy chambre 9 ba 9 10 mooy 9 10 7 8 mooy troisième secteur ñoom tamit comme li ma expliqué si deuxième secteur rek métrage bi noonu la demee benn couloir la maanaam sax mun naa ne couloir de la mort la foofu boo fa xasee ba dugg bu ñu tëjee buntu bi mun nga fa def 3 ans visite ngay dem wala infirmerie sinon doo génne couloir boobu waaw ba pare Rebeuss nekk na kaso boo xamante ne boo duggee 9h boo génnee 9h le matin midi ngay dugg boo duggee midi suba ci 3h ngay génnaat muy 3 ci soir ngay génnaat loolu du kaso maanaam loolu punition la parce que Rebeuss fees na fees boo xamante ne maanaam néeg yi nekk ci biir kaso bi yëpp mënoo leen génnee ñoom ñëpp ñu bokk cour ay 3 néeg 4 néeg ñooy bokk cour après saye ndax encombrement gars yi dañuy toog ba seen tànk yi di new yi léegi nag tëddaay bi dafa metti guddi moom léegi gars yi dañuy taxawloo booy xam nga taxaw dañuy taxaw ba fajar dañuy placer booy ba placer leen ci biir douche yi rangu toog rangu sangu rangu saw moo fa am booy dañuy am ay taab si jë Rebeuss ngay gis booy dañuy toog di am ay taab si jë man gis naa garde bu ñëw ubbi buntu chambre 9 ubbi buntu bi tag appel tàngaay mu ubbi buntu bi bu mu ubbee buntu bi dafa ubbi buntu bi ba pare daw taf gémmiñam gars yi di génne parce que boobu gars yi dañ doon xëb di xeeñ moom garde bi si boppam dafa taf gémmiñam ndax tàngaay bu metti boo taxawee ci buntu néegi day saxaar ba pare Rebeuss néegi day guus loolu day saxaar parce que 230 personnes cigarette bi po nii mais kooku tamit kooku ak xetu góor xam nga góor dafa am xet boo xamante ne moom te spécial gars yi dañuy ñaq ba fajar ba pare boo jugee ci kaw loolu Rebeuss ndox day coupé Rebeuss da ngay ñëw 8h le matin ba minuit si guddi ndox du ñëw te kaso ndox moo koy tëdd 8h ci suba ba minuit du am ndox li ngay gis sax gars yi dem ci toilette bi ñàkkum ndox bi sax day tax néegi sax day li ngay gis gars yi bu ñu demee toilette sax day xeeñ maanaam Rebeuss boo fa duggee mun nga fa jëlee feebar boo xamante ne da lay topp ba ngay dee ma ñëw ci problème mu courant bi Rebeuss courant bi maanaam courant bi ci boppam day coupé ba pare man def naa Rebeuss 6 ans 4 mois musuma gis agent Senelec bu ma ñëw fekk ci biir kaso bi di defar courant yi
jelmaan yi seen bopp maanaam les prisonniers seen bopp les détenus ñoom ñooy monter courant yi ñooy defal fii yi ñooy defar affaire yi même ventilo yeeg télé yeeg yooyu yëpp jelmaan yi si boppam ñoom ñoo koy monter mais c'est vrai tout récemment problème bi am chambre 11 Babacar man ak moom ñoo nekkoon da woon chambre ñoo nekkoon da woon troisième secteur ma nekkoon chambre 11 moom mu jàkkaarloog sama nekk chambre 19 moom moo monté courant yi te moom ñibbi na mais temps yi passé gars yi amoon nañ problème avant problème bu booy bi woo ko mu ñëw xool courant yi mais xam nga lu mu leen expliqué daf leen xamal ne carrément courant yi fu mu nekk nii jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne lii bu kalaatee day rey ay nit moom wax na leen ko moom en personne man jot naa ko téléphone toog nañu te maak moom toog nañu nii moom moo ko wax en personne. ba pare Rebeuss dañu am problème mu air maanaam air ak naaj dañ ko am problème boobu parce que Rebeuss am na ay ventilo mais ventilo yooyu noonu comme man bi ma demee chambre 11 maa ngi fa ñëw dugg si néeg bi boobu chambre 11 boo ko déggee maanaam néeg bu ndaw la néeg boobu mun na am ay 10 mètres de long 5 mètres de large à peu près bi ma ñëw dugg ci néeg bi ñu jëlee ma chambre 30 indi ma fa ma nekk chef de chambre. bi ma ñëw dugg ci biir néeg bi chef de cour ne booy yi papis lañ fi indi xam ngeen ko bu baax moom yoroon na chambre 30 tey moom lañ fi indi pour mu gérer néeg parce que néeg boobu bokk na ci néeg yi ëpp problème Rebeuss booy yu ndaw yi la booy yu gën a téréwal si kaso bi ñoo fa nekk parce que ay xale lañu dañu xamuñu quoi xam nga xale ak mag bokkul xale day réer xale da nga koy jéem a yar mais xale noo koy yare il faut que mu rusto et puis tamit il faut que mu mën a sensibiliser doomu aadama xale boo amulee xam-xam doo ko yar mais bu mu ñëwee si biir néeg bi amul woon dàmbaloo boo ko déggee maanaam ay weñ la weñ yi nga xamante ne day traversé def nii day traversé quoi dina mat 1 mètre de long traversé nii quoi am ay 5 centimètres de large gars yi dafa ay dàmbaloo mais ci suufu dàmbaloo yi fa la doomu aadama yi di dugg booy am ñuy tëdd ci kaw am ñuy tëdd ci suuf mais dàmbaloo bi comme néeg bi ni mu nekkee 10 mètres day ñëw ci buntu néeg bi dem ba maanaam sësu néeg bi parce que nga xam ne loolu dàmbaloo boo ko déggee rek parce que loolu moo lay wane c'est surcharge bi ñuy wax Rebeuss bu demee ba am dàmbaloo ngay xam ni chargé na wala demeewul noonu parce que boo demee ba jël dàmbaloo weñ boo xamante ne da nga koy jël tegaat ko ci kaw tóol bi xoolal tey ñun la néeg bi def 10 mètres 5 mètres de large nga def ci dàmbaloo gars yi defal ma ci dàmbaloo néeg bi war na jël normalement dans les règles chambre 11 25 personnes la war a jël maximum quoi réglementaire. mais man dañ ma fa doon dugalal ba ay 125 booy ay mineurs majeurs ay 125 xam nga nit ki booy wax du question da ngay wax pour fenal sa justice bu question da ngay wax pour dugal sa réew mais gars Sénégal dafa toll foo xamante ne il faut qu'on se dise la vérité bàyyi ndëppal bi néeg bi day jël ba 125 personnes chambre 11 man am na benn jour indi lañ ma ko 17 rentrants lañ ma fi indil 17 rentrants ay booy mineur ay booy yu ndaw ñi nga xamante ne 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans ba pare dañ fay téye booy ndaw yi dañ leen fay téye nga nekk booy rentré fa am 16 ans ñu téye la fa ba nga am 20 ans ñu jox la kayitu chambre criminelle nga dem ñu tëj la 10 ans. léegi ventilo yi Rebeuss dafa am problème air ventilo yi ci boppam jelmaan yi si boppam les prisonniers ñoo jënd ventilo yi. parce que administration pénitentiaire dina joxe ay ventilo mais du doy parce que science tey néeg biy jël 250 personnes mais kooku normalement aspirateur bu doy moo ko war a mun a gérer mais ventilo mënu gérer 250 personnes wala 300 personnes man chambre 11 bi ñu ma fa dugalee ma yeewu fa def fa 2 jours bi ñu ma indilee dàmbaloo El Hadj Bada Gueye sa benn xarit boo xamante ne moom correctionnel la doon tëdd mu ngi woon chambre 14. moo ñëw sama néeg dama seet na ma papi saa nekk fii ma ne ko waaw mu ne ma papi sa néeg bi chargé nañ ko de néeg bi fees na dama ne ko dafa fees ba démb si guddi am na booy bu xëm donc day tàng ba nga jékki-jékki gis benn booy na dal daanu ndax tàngaay El Hadj Bada Gueye na ma papi man yor naa fii moo ni te yow sama gaayen nga man damay waaj dem tribunal mu def procuration jëndal ma 6 ventilo hivernal jëndal ma télé jëndal ma TNT pour wane ni la jelmaan yi si boppam les prisonniers ci boppam la majeure des partie des ventilos ak télé yi ñoom ñoo ko jënd ak seen xaalis prisonniers yi bu ñu bëggee bu ñu balee néeg bi chef de chambre bi ci boppam mooy dem ne woy booy ku dem am visite demal na sa yaay mu amee bale mu yónnee ñu ko mu jël bale may leen ko ñu dugal ci turu chambre bi mu ñëw gars yi moom la ñu balee néeg bi
omo bu ñuy raxasee néeg bi chef de chambre ci boppam moom moo koy lijjanti pour ñu raxas omo est-ce que ça c'est normal loolu moo am Rebeuss man maa la wax lii gis nga problème gis nga Rebeuss da ngay dox sa vente kii fii di jaar sa poxotaan mais nan nga mën a nekkee yow un jelman